Amina Ndiaye ça va yaa ngi ci jàmm yow peut-être doomaraam nga waaye lii safewul parce que duñ ne guléet ndax Dakar bu doon sa position data yii nii mooy tax sa àdduna yàqu kon yow sa àdduna yàqu na bu yàgg mais nag xam nga yow da nga ruy gàcce naan ndax bi sa àdduna waree yàqu lu jamono jii nii yëpp ndax yow bettee nañ la fu ne waaye nag yaa ngi doog a laalaake jëkkëru ki ne ba yàlla non yow boo amul ontu xale bu ndaw di tiim sa data di ko kat ngay jël xaadim di maye di def lu la neex yow ay ree moo ma jàpp xam nga man sax lu mu gàtt sëy naa 3 ans nii yow sëy bu bees nga te ñaare nga dootoo kattati sa data day def lii sa àdduna yow jeex na bis mi ki tey jii lay jeex ci yow maa la gën a rakkaaju maa la gën a vulgaire maa la gën a xotteeku te yow xam nga loolu xam nga ni man daw ma dara lu yow loo ruy gàcce naan ruy doo ko déglu bu baax nga ne yow nga ne ma duma ko nga ne sëy nga 3 ans et que man maa ngi doog a sëy bu bees sa ñaareel laa ki ne yow boo ne yow da ngay yàq sama àddina da ngay toj sa lëfal ndey benn maa ngi doog a dégg soo joobi at sa saaga bu yow boo ne da ngay yàq sama àddina man da ngay toj sa lëfal ndey sama àddina yow mënoo ko yàq keneen ku dul yow sax mënu ko yàq déggoo ma de ma sama laa yow caga bu riipañ ba yàqu yow balaa ngay sëyat xaadim katt la fu nekk nga tas sëyam toog di ko sëy yow yaa ko mën a sëy 3 ans ma sama laa man sama sëy tuuti nga yow pour yàq ko ma sama laa yow yaa dugg ci sëyu fii wu xaadim di génn ak moom ba jabaram bett la di fekk sa silib foofu ci këram ci ay wax comme da nga mën a wax rek di jaay ngàppaaral fii nga may fekk ba sëyam tas nga toog sëyam dëkkat xaadim concubinage ñaata at ba xaadim xëy takk la bi mu lay takk mbokk bëggul kenn bëggul nga toog léegi sëy ko di ko sëy normal ma sama laa man sama sëy bu dee yàqu man maa koy yàq mais yow mënoo yàq sama sëy boo yàqee sama sëy rek ma yàq sa bos comme yow da nga ne da nga xotteeku maa la gën a xotteeku ki ne maa la gën a réew maa la gën a vulgaire man ci loo ma woo damay ñëw dama ne yow da nga matadi sax matadi weesuwul at manqué weesuwul lii nga def di ma audio man di ma saaga xam nga ne dégguma woon saaga yi waaye matadi weesuwul lii sa jëkkër di doxaan ngay jël sa téléphone di woote di saaga da nga matadi yow doo jekk sama position data da ngay duul man samay vidéo taatu neen kenn amu ko sama vidéo lëf kenn amu ko yaa fuye sa téléphone jëkkër gis ko fa yow bi nga doon gën a xaarim ko ubbi woon téléphone am fekk fa say data du dëgg donc tey nga mën a toog nag sëy noonu ba ne da ngay xaste ki ne dama bëgg nga xam ne yow mënoo xas kenn mënoo xas kenn arrêtel mënoo fi xas kenn waaw kay nga nekk nit nga arrêté nga naan ay xotteeku yow fii danga fee gën a vulgaire kenn wala dangaa gën a réew kenn ki ne yow yaa neex ma wax ngay audio di ma saaga yow dangaa am fit sax xam nga ne saaga bi dama ko déggul woon moo tax tontuwuma la ci yow toogal nga gérer sa sëy moo gën xaadim bi ma pare naa ci bu yàgg waaw kay bu dee xale bu ndaw it man sama yoon nekku ci bu dee man ragaluma man duma tapet man duma xale bu ñuy naawal déedéet man kenn mënuma naawal yow mi tuuti nga pour naawal ma xooluma la sax ba nga mën ma naawal vulgarité bi nga may jaay dama koy dëxañ lekk barki Cheikhul Khadim maa la gën a vulgaire gën la réew gën la baadoo la arrêtel léegi nag yow jéemal takku ba dëgër nan ko vulgaire man waxuma la pour ñu bañ a vulgaire de nan ko vulgaire parce que loolu laa soxla nan ko vulgaire bu boobaa dinañ toog feneen foo xam ne dañ ñuy àtte wala dañ ñuy wax nii ak nii ak nii ak nii yow da nga neex yow da nga neex sa neexu bopp nga neex. àtte nag moom yaa ko tal kinne taluma àtte man dépassé naa level àtte maa ngi feneen àtte non dépassé naa level àtte loolu yow peut-être yaa ko dese mais man dépassé naa level àtte man kenn du ma àtte kenn dépassé naa loolu
tollootuma foofu merci sama laa nag fu mu toll nii nag ma toog di sëy ñu di ma àtte bi ma nekkee célibataire sax àtte wuñ ma may bàyyi bay sëy ñu di ma àtte boobu manqué du ci man yow nee naa la nga jël vulgarité bi comme yow yaa ko étiqueté sa bopp jëlal vulgarité bi nee naa la nga jël ko nga ruy ko naan togg ci añ. loolu dama koy faj ba mu faju côté Xaadim jël sa jox conseil loolu dama koy faj ba mu faju yow fi nga jaar ñaanuma yàlla jaar fa li nga def ñaanuma yàlla def ko nga ne da musoo dil musuma xamaluma la non yow danga neex dangay nax sa bopp yow xamuma la nànk sax mais bu baax laa la xam moo tax bi ma tombee ci yow sax ay ree jàpp ma parce que dama xam ne lii matuma ko lax ndugu ndax Amina Ndiaye yow xam nga ni bu dee vulgaire yow mënoo maa gën a vulgaire ci àdduna loolu waxi dof la maa la gën a ràqaaju ba pay li ma ci gën a gêné nee nga fi mu toll nii da nga kaase da nga am jëkkër ju bees moo tax nga kaase léegi man bi maa mën jëkkër sama jëkkër nga doon iri di ko tëddee def lu la saf man jëkkëru fookaay laa moom yow yaa am jëkkër original yow yaa guddee yaa nax sa bopp may sa bopp glace jox say bopp calmant waaye yow nga sëlmuwaat bu baax a baax xam ne ki ne muy wax ak yow gisuma jeeg bu ma ragal duma apprenti kenn bañ naa ko dew ma digguma chaque jour que je fais je suis chez moi duma tapet de fils te yow loolu leer na la kafaalewu ma ko sax nit nag mën naa noppi kalu boppam parce que dama leen xam parce que yéen nii ngeen men yéen seen biir nii ngeen men def nga ko Marème Niang même chose ay say photo yow daal da ngay photo rek xam naa yàlla. Marème Niang menace tour du monde yaay duul kat man Marème Niang mun a ne. bopp xam naa yàlla. man Marème Niang menace tour du monde yow waxoo fi dara lu am importance Marème Niang mun a fii kay wax la fii jëkkëru jàmbur yi ku jëkkëru jàmbur bu ñu doxaan dañuy jël déggoo ma de jëkkëru jàmbur bu ñu doxaan ñu këf la jël. amul xaj amul seen jëkkëru jàmbur bu ñu doxaan ñu jël mais yow jëkkëru jàmbur yi ngay wax ñun kenn kattuñu de mais jëkkëru jàmbur bu ñu doxaan dañuy jël sa jëkkër ma fekk ma toog mu doxaan ma damay jël bu ma sëyul woon nii jëkkëru jàmbur beneen bu ma doxaanaat tamit damay jël est-ce que yaa ngi dégg damay jël ba mu neex aw ma jëkkër aw ma dara ku ma doxaan ma jël mais yow ñooñ nga fi lim yëpp wax ci kenn rek mu génnee sama photo sama vidéo déjà da ngay duul jëkkëru Marème Niang musuma seqat moom photo vidéo ba muy xam sama taat nu mu mel information yi day ko leerlu mun naa suddi moom waxuma ay waxam parce que dof la. ne man boo demul dikkoo man lu ci sama lëfal nday yow xanaa léegi nga demul dikkoo yow naan nga sàngara bi naan sàngara jotee tux nga bi tux jotee kattante nga bi kattante jotee def nga lu yées lu ne bu mu jotee def nga ko waaw yow xanaa léegi nga toog jàpp sa ñaambur yaa yee toog jàpp sa ñaambur parce que ki la takk xamu la mais yaa gën a caga ñëpp yow sama vidéo taatu neen boo ko amoon tas ko. man aw ma lëf buy traîner Dakar man sama lëf traîner wul Dakar est-ce que dégg nga li ma lay wax man aw ma lëf buy traîner Dakar sa jëkkër nag comme nga ne xale la nga ne sa jëkkër bébé la lu may doyee sa jëkkër yow de da daan toog di ma wax Alboury Birame Penda Ndiémé ci sa jëmm ji setoo tilim nga xasaw nga xeeñ na sa data xeeñ na sa jëkkër it de bu gisee sama lëf de xanaa dama ko flamme mais man aw ma lëf bu may photo di ko yónnee benn góor aw ma taat bu may photo di ko yónnee benn góor yow nag loo wax dangay toj sa jobbu nday te ki ne man ragaluma la ngay menace damay tas sa sëy damay lii man loolu frégew ma ñente déggoo ma de frégew ma ñente yow loo ci mën rek def ko loo ci mën